sinon naka koor gi nan ngeen ko dunde am na ñuy dàq koor bañ koor gi jàpp leen am ñu koy gàttandu am ñu koy gunge am na ñuy góorgóorlu si koor gi am na ña sa des mooy sama genre gi. ay waay Samba mais nag it taxul laaxa ragal yàlla ay waay xale bi ragal yàlla yéen koor gi xaajagul sax ngeen bëgg delluwaat si lu bon li ngeen nekkoon ah léegi daal bu nu ndogoy ba pare ñii sol seen yu gàttitu xóotur ni duy entraîné ji ñii tamit sol seen daggi ni duy seeti seen far yi te koor weeru koor la ñu wax weer yéen 11 mois ngeen tëral 11 mois yéen a ngi tëral mais benn weer bi tamit jëm leen ko def formation jaamu si yàlla jéem a yiw ndax yiw googu boo ko tàmmee sax bu koor gi passé mën nga ko continuer ndax koor formation la rek pour nga tàmm lu baax bàyyi lu bon mais yéen ci biir koor gi boo leen dóoree 10 jours yi première yi rek neen delluwaat si lu bon li ngeen nekkoon. ah sëñ bi yow ragalal yàlla foo ma xamee waaye yow déglu ma. non man duma la déglu yow yaa may déglu parce que yow li nga def nii xamoo ko parce que man dama doon noot sama bakkan parce que man dama bëggoon ay buddi lu gàtte ay jën yi dama ko bëggoon waaw xale bu ko mësaan a sol boo ma rombee moo wala laaj sa numéro téléphone man moom loolu yëpp xam nañ ko si man weeru koor gi nag bëgg def formation bëgg bàyyi loolu yëpp léegi yow nii nga ñëwee nii kay delluwaat sama xel te loolu laay bañ moo tax il faut nga déglu mu dóor la benn xista boo xam ne ci benn paalaaka déglu woon si rajo bi ngoy waaraate wax ko xam naa nag ban saxaabu moo ko wax déglu rek parce que tuxkat laa boo xam ne ma bëgg bàyyi tux léegi boo taxee sama weti tux mooy nag ma bëgg delluwaat si tux bi te loolu laay bañ. man Onoli Pereira laa tudd waaye yow sax xanaa wooroo nit kay bu wooree day maandu. Pereira maa ngi jégalu de Pereira wallaay Pereira maa ngi jégalu xam nga yéen moom koor ngeen ba pare te ngeen déggu leen waaw fi na moom amoon leen ko waaw ñu jàpp seen njàmbur ngeen wax dëgg yàlla maa ngi jégalu de xam nga nag koor moom yaa ma gën a xam des fois da yóbbu xel xam nga. waaw des fois fugg bi nga si àndal xam nga fugg muñ man moom dama ànd ak finna waaw loolu rek lu baax rek laa la yéene woon waaw mais maa ngi jégalu de. yow yaa bëri wax nit day maandu xamoo ma xamuma la nga tase ak man fii di wax rek. ah Pereira ti jégalu rek xam nga rek koor moom mooy loolu ñu moom duñ fa boo dogee rek sa force yëpp ñëw na mais des fois da ngay dog ba pare sa xel mi sa réseau xel bi moo dul ñëw moo tax da ngay wër di wax rek xam nga taxaw si mbedd mi ku ñëw nga gisee ko waaw te maandu moom. suñu diine moom danoo kii maandu moom ñëpp a war a maandu waaw xanaa ti jéegul rek waaw ti tub ti jéegul de Pereira maa ngi jéegulu de damaa juum waaw. yow xam naa ne maandu woow yow yaa ngi sa koor te man woor naa ba noppi. Pereira maa ngi jéegul bu baax yow si koñ mi nga dëkk dama defee xàmmeewut kat man kat dama laa seen ngay dem ak sa daggir rek ma ni xaar ma waar la waaw man nag aw ma sens ñu bëri ba ma leen bëgg waar mais du ma nangoo déglu waaw yow moom dama la doon waar fan nga waar ma man de maa mujjee waaru waaye maa ngi jégalu Pereira bu baax waaye. yow dimbali ma sa waaraate bala ngay waar kenn doo waar sa bopp ba pare. waaye fu nga dëkkee si koñ bi nga dëkkee baa du chaque jour daf fi ngay jaar doxantu parce que man lu gàtt moom samay rab ñoo ko mënul ñoo si amuñu si ngor waaw daggit moom samay rab amuñu si ngor waaw bu dee fii ngay jaar nag chaque jour may teggi ba koor gi passé parce que man dama bëgg woor te bëgguma loo xam ne daal après day nekk sama xel yaa ma gën a xam. sinon naka koor gi nan ngeen ko dunde am na ñuy dàq koor bañ koor gi jàpp leen am ñu koy gàttandu am ñu koy gunge am na ñuy góorgóorlu si koor gi am na ña sa des mooy sama genre gi maanaam ñi woor woorlu si kër gi te bu nu génnee lu nu romb jën